Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. acca ma jaay ñu ngi leen di baax a baax. waaw maa ngi leen di fay nuyu Sénégal ak monde entier di sama téléwet bi ci mel ni sama papa Ousmane sama yaay di gërëm ñëpp di ñaan suñu réew mi Sénégal jàmm sax fi te yàgg fi. macha allah tey concert BRT bi nga xamante ne suñu BRT la ñu ñëpp ñoo ko moom surtout ak Guédiawaye aussi ñu gis la nga ko lan moo war a sa teewaay. parce que li war a sama teewaay ma Ndiaye Seck xam ak Guédiawaye laa dëkk fi laa màggee fi laa yaroo HLM Las Palmas c'est tout à fait normal bu Guédiawaye amee fekk ñu gis ma Ndiaye. macha allah tey kon mën nañu la xaar ci concert bi nga yëg presque. incha allah tey mu tëj tey fii yëngu. ñu gis la fan yee passé joué nga benn soirée bu am soirée bu am classe soirée bu am talent Ma Ndiaye Seck ñu gis léegi dafa mel ni da nga xaw a am benn changement boo xamante ni yaa ngi koy commencé def si li nga xamante ne moom mooy sa musique parce que gis nañ li nga xamante ne moom moo di évolution bi lan mooy say thème actuellement. waaw sant yàlla rek alhamdulilah ca loxoom suba teel musique ak Matar Diop suba teel bon di liggéey rek waaw récemment single bi ñëw na gars yi apprécié maa ngi ci kontaan di leen wax ne album bi incha allah. album léegi ñëw. soobee yàlla. mais album bi mu album bi fekk ay mois rek single bi war a annoncé album génn na démb waaw ma bëgg ñëpp aw YouTube ñu dem xool ko mi ngi tudd Aye. ana loolu. Aye. may ñu sa tuuti. non dama gaaw. non ñamal ñu. non affaire la maa ngi bës baaraam bi rek nañ dem YouTube ñu xool ko waaw. macha allah am na solo Ma Ndiaye Seck nga nekk doomu musicien tubaarkàlla macha allah gis nañu ne tamit ngay évoluer li nga xamante ne moom mooy ci biir Sénégal yaa ngi teg baax donte métti na trop actuellement Ma Ndiaye Seck fan la bëgg a jëm ci Sénégal. waaw incha allah ñu xam ne Ma Ndiaye moom doomu nakat la te doomu wër jàngil bëre ndax yaa ngi des na ma sa ñam kon nag liggéey rek moo ñu war incha allah képp ku nekk ci arène bi ñaan nga yàlla nekk roi des arènes. yaa lu muy xaar pour Grand Théâtre parce que gis nañ ne daanaka ñi nga maas doxal jamono yëpp Grand Théâtre ñi ngi dem Sorano mais mën naa jaay ba tey déglu protesté fii la moom moo di Grand Théâtre Sorano lan moo ko war a def. waaw incha allah 2024 dinañ gis ma ñàkk si Grand Théâtre. mais loolu dina koy wax. waaw. doy na nag doy na parce que. xaaral ma benn question xaaral affaire la. yow exclusivité yëpp am nga ko. grawul. am set maa ngi yëg ni am set waaw. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.